du baal nit kii du nit kuy baale du nit arme de guerre bu mën a guerre ak maam ba daaneel Mame Ndiaye Savon la yorul malheureusement nag bëggoon na ko moo taxoon mu jël téléphone am di enregistré ak denc ay audio mais malheureusement audio y a rien de mal appel yi rien de mal maam min gisoon lan gisaat rek c'est pas méchant deful dara waxul dara lu ñaaw waaw dara lu ñaaw nekku ca dara audio yi amul lépp macha allah Mame Ndiaye Savon nag boo jógee ci lii di nga bàyyi Kaliphone Sall adduna ak alaxira wala man ma bàyyi la barke Serigne Babacar Si kii di Kaliphone Sall kii di Sokono stress maam bu ma déggatee nga tudd leen sa live fii ci kanamu sénégalais yi laa koy waxe bu ma déggatee nga tudd kii di Soko kii di Kaliphone Sall wala nga leen di woo wala nga leen di appel wala nga ñàkk jom àdduna neex ba nga nekkaat ak ñoom barke alxuraanul karim yi ma bàyyi la àdduna bàyyi la alaxira donte maa la njëkk a xam ñëpp man ak yow du tey ba ni xamante man ak yow Mame Ndiaye Savon groupe WhatsApp la nga dugal ma ci biir groupe bi ma nekkoon ci biir groupe bi nekkagoo internet nekkaguma internet suñu xamante yàgg lool kon su ma la waxee war ngaa xam li ma la wax su ma la gisatee nga wax Kaliphone Sall waxateeg Sokono stress sama diggante man ak yow jeex na kuy saaga sa ndey sama yoon nekku ci kuy xas sa ndey te damay ñëw di appuyer nag bu nu defee sax damay ñëw def 10 ne ñoom dëgg comme que yow nekkoo nit waaw lii mooy sama dernière défendre bu ma lay défendre ci ay doomu aadama chaque jour buñ la waxee loola metti maay génn chaque jour buñ la defee te joxoo ma dara ñu bëri dana yaakaar ne maam da koo fay maam déedéet da nga nekk sama xarit mu yàgg lool nga nekk sama waay may xool démb mu yàgg trop ñu seq lu bëri yaa ngi dégg loolu moom laay xool tey moo tax bu la nit laalee daf may metti moo tax ma ciy génn di wax di ci sonn mais yow bu fekkee amoo jom dama lay bàyyi ak ñoom nit da ngay am jom waxoon naa la fi ne la bàyyil Sokono stress nga dem nekkaat ak moom xarit su ko génne di jël sa yaay miis li gën a fort ci yow di ko wax ay kaddu yu ñaaw te teggul woon yaa ngi doon wax ak Sokono stress mu lay wax naan sa sëy bi fu dafa nangam ak nangam nga ñàkk jom bay bëgg a dee Kaliphone Sall tey yaa ngi ko wóolu di ko woo téléphone Kaliphone Sall di la enregistré di la téyel ay vocal pour bëgg laa weer daaneel la ndax li nga ne kese aw ma audio fëgg sa dënn mu bëgg a wan na nit ñi am nga audio te da ngay yàq der mais malheureusement audio yi waxoo la ci ñaaw appel yi waxoo ci ñaaw maam boo bàyyiwul Kaliphone Sall adduna ak àllaaxira kii di Sokono stress dama lay bàyyi fii laa koy waxee ci kanamu Sénégalais yëpp bu ni saagaate sa ndey sama yoon nekku ci bu ni xasati sa ndey di génnee sa ndeyu audio sama yoon nekku ci parce que ñii duñu ay nit ñu baax ñii duñu ay nit yu ñu war a ferekante ñii ay doomu xaram lañu te ñoom ñoo la tooñ Mbaaya ak Kaliphone Sall ñoom ñoo tooñ Mame Ndiaye Savon da ngeen di coowal maman vulgaire mais coow leen ak maman vulgaire da ngeen di xas maman vulgaire jotee leen ak maman vulgaire mais pourquoi ngeen mën a utiliser am Mame Ndiaye Savon taxaw naan Mame Ndiaye la gën Mame Ndiaye bu doon mooma nii lay doxalee Mame Ndiaye bokkut ak nit ñi keroog ba maam am na droit génn na leen yàbb leen sama tur bi géeru ma yéenay geer lan moo tax ngeen war a utiliser sama tur pour mën a xeex ak maman vulgaire déedéet loolu day yokkal ay noon maam day maam bu nee pataaral ak di leen may cadeau ka neexal day mel ne Mame Ndiaye Savon moo nekk seen i ginnaaw ngeen di xas maman vulgaire ak di ko saaga ay ndey wala boog li ngeen di def maman vulgaire dafa neex maam te déedéet maam ànd ci ndax yógu ko moo tax mu génn ne géerul ngeen génnee ci turam lii ngeen ko attaqué mais yéen a ko tooñ yéen a ko tooñ lii mooy dëgg yéen a ko tooñ yéen a tooñ Mame Ndiaye Savon lu ngeen bëgg pourquoi ngeen war a guerre seen guerre ak maman vulgaire di ci dugal maam lan leen Mame Ndiaye Savon def lan la leen Mame Ndiaye Savon def defu leen dara Kaliphone Sall Mame Ndiaye Savon deful la solo nag yow bu amee teraangaam jox la bu amee 200 000 may la taxaw nga ci laay ba tey ne Mame Ndiaye Savon moo ma jox xarum tabaski moo ma yónnee ndàngam noonu la mel njëkkee wu ko ci yow da nga doon ngaaka sax di ko wax ci kaw man mii la ko Mame Ndiaye Savon njëkk a defal da nga maa dégg ma live naan Mame Ndiaye may na ma 200 000 may na ma 300 000 xam nga lu ma doon sóoraale parce que jamono jooju mi ngi nekkoon ci guerre ak maman vulgaire ñun ñu ngi koy défendre day yaakaar ne défendre bi ñu koy défendre la ñuy joxee xaalis bi pour ñuy saaga maman vulgaire mais nga dof ba dee taxaw ci laay boobu laa xam ne wéroo naan jox na ma xaalis waaw mi ngi nii ne ma jëndal xarum tabaski ñu dagg ko dugal ne waaw kay ripaas ba dugg na ndax ab dof nga wéroo te maam man la njëkk a woo téléphone man la li mu la jox lépp ci man la njëkk musuma koo wax maam bu ma joxee xaalis sax day mel ne du ma ko sentir
parce que xam nga lu tax du ma ko sentir parce que fëkkul sama bët li may maam di may maam lu ma may rek mën naa liggéey double bi xam na moom maam ba muy nekk ci ay difficulté ma koy jàppale du tey sama 100000 francs ci maam samay 200000 ci maam samay 300000 ci maam samay 500000 ci maam ba maam doonul dara yorul tus ñëpp di ko yërëm amul fu mu jëm nekk marché zeng moom xam na li may wax lu ma maam Ndiaye Savon defar man dama ko mérité man Adamo parce que maa ko njëkk a lebal ci lu baax mais du ma toog di ko gërëm ci loolu naan may na ma 100000 may na ma 200000 dof nga moo tax waaw da ngaa wérul waaw da ngaa wérul ab dof nga waaw léegi li may wax daal pour mu gàtt mooy yow Kaliphone Sall ab góor jigéen nga yëfu góor jigéen ngay def doo góor yàlla fu nag góor yàlla dëgg la te kilifa la naw naa fu naw naa fu parce que góor yàlla waxam du bëri gis nga fu bu doon beneen góor la fa lay nekk di dàggasante Kaliphone nangam tan ndayam bàyyil sama jabar yëf yooyu yëfu góor jigéen la mu def yëfu góor yàlla allo Kali mu ne la mën la fu na nga def ça va alhamdulilah sant yàlla da ngaa yor audio waaw teg ko waaw baax na loo fa teg kilifa noonu waxam day gàtt waxu kilifa day gàtt du gudd allo Kari da ngaa yor audio teg ko rek wàcc taamul ay ne fa di werenteeg saaganteeg téléphone da ngay wàccee sa garaat nit ñi xeeb la nga yeblu sa bopp manqué doon góor jigéen comme moom mais yow góor yàlla dëgg nga fu yëfu góor yàlla dëgg nga doxal mais maa la bëgg waaye fu mention spéciale waay yaa nopp maam yaa bëgg maam Ndiaye Savon yow yaay góor yàlla pire ndaanaan nga de góor yàlla wax ju du bëri waaw ci ful la nga ko def waaw kay kii ab góor jigéen la Kaliphone Sall du nit damaa génn carrément déplacé wu waaw kay fii laa toog léegi nag ñu toppate live bi gars yi waaw jërul may xaar kenn naa commencé balaa live bee demaat waaw naa commencé balaa live bee dem léegi nag gars yi déglu leen ma balaa maa ñëw ci Kaliphone Sall mu toj cott ndeyam mii tàppate leen live bi mu yéeg lu ngeen di xaar pour tàppate live bi partagé ko tàppate leen live bi ngeen partagé ko live bi yéeg ku nekk ci yéen na jël live bi jox ko 10 personnes kon lii lay bañ quoi bruit bi ku nekk ci yéen na jël live bi mu jox ko 10 personnes ku nekk ci yéen na jël live bi jox ko 10 personnes waaw 10 personnes ku nekk ci yéen mu gaaw tuuti léegi bala maa commencé ci Kaliphone Sall maanaam xam nga Sénégal dafa neex Sénégal moom dëkk bu neex la buy dem rek waaw dëkk bu neex la boo xam ne nii moom lu waay def lu waay bindoo lu waay nekkee lu waay nii nangam Kaliphone Sall maa ngi ñëw ci yow ci lu am jom su ma paree ci yow nga xam ne ñëw naa ci yow man faale wu ma la de yow xam nga ma man damay ubbi sa lëfal ndey xam nga moom bu baax a baax dafa am yenn yoo xam ne dama ko wàññi rek nekkatuma ci maa la gën foofu te maa la gën a réew maa la gën a nekk lëfal ndeyu Baldi léegi nag bala maa commencé ci Kaliphone Sall il faut ma jàllale sama xarit bi di KMD da doon mariage tam mi ngi nii KMD da doon mariage tey ñu joyeux ko anniversaire mu def sañse bu baax ànd ak madame nekk xale bu rafet xale bu yaru xale bu riche xale bu baax xale bu jekk KMD def sañse yu baax def ay shooting yu leer dugal na ay vidéo nag dem ñëw ci kontam ci KMD le meilleur mo tamit nu may laay fi kii ñaari waxtaan la xoolal ñi ñaari waxtaan da la am KMD le meilleur du ngeen duggee ci kontam da ngeen gis vidéo bi mu dugg mais nag doomu yaay ñëpp a kontaan joyeux dégg man joyeux anniversaire joyeux heure ménage sama waa ji KMD le niveau sañse yaa ngi nii barke alxuraanu karim dama ne la sañse milliardaire ku ko gis xàmmee ko sañse milliardaire ku ko gis xam ko sama doomu yaay doon it jàpp ci loxo xale bi nii barke alxuraanu karim sañse milliardaire ma ne joyeux ménage joyeux heure ménage sama xarit sama doomu ndey waaw joyeux le ménage nit ku baax nga waaw barke alxuraanu karim waaw yàlla la yàlla defal jàmm
KMD sama xarit bi gars yi dugg leen ci compte KMD le meilleur ngeen xool vidéo bi mu dugal republier naa ko dégg ngeen KMD sama waa ji san say rafet na kontaan nañu ci yow Sénégal bëgg nañ ci yow ci sa mariage sama xarit bi kenn du yow ci miim réew sama waa ji jërëjëf. léegi nag dañuy ñëw ci Kaliphone Sall ndax awma temps bu bari ndax KMD ci mbedd mi laay laayife maa ngi laayifee ci mbedd mi dama génn sama kër ñëw ci mbedd mi di laayif Kaliphone Sall ngaari lam tooro Sall ngaari lam tooro ma ne sa data nday kettu ndeyam doonoo ko yow ab doome xaram nga buy taxawaalu rek doomu xaj ji yow ni nga nekkee dee sax a ko gën Mame Ndiaye Savon nekk ci ay difficulté te ba mu nekkee ci ay difficulté man rek la daan waxtaanal lu ci bëri di waxtaan ak yow di gërëm ay nit yow Mame Ndiaye Savon nga war koo jàppale mu nekk ci ay difficulté woola appel di wax ak yow nga koy enregistré looy doyee ay vocalu maam lan nga koy doyee looy enregistré ci ab dof bu wérul nga koy enregistré looy doyee vocalu dof da ngay xaar mu tane ba nga mën ci am xaalis yaa toj sa cott ndey Kaliphone yaa dëgg sa ndey barki alxuraanul karim yaay doome xaram Sall ngaari lam toora tekki woo cottu ndeyam France gi nga nekk Kaliphone nit da lay xool sax da lay xeeb barki Serigne Babacar Sy xoolal Kaliphone Sall sa difficulté fi nga jaar sa carrière laa lay nettali sa carrière Kaliphone Sall da nga nekk Sénégal sonn lool yàlla dimbali la nga ñëw France lan nga nekkee France la même chose rek politique saaga nday Macky Sall saaga nday Ablaye Wade saaga nday Léopold Sédar Senghor politiciens yi rek nga doon tàpp di saaga seen ndey ba nga saaga seen ndey ba mu tooy Macky Sall war a campagne ñu fay la xaalis ngay saaga Ousmane Sonko nangam taay ni Ousmane Sonko nangam taanu xadi yaayu Ousmane Sonko nangam taan waa kër Macky Sall yi gis la xam na yow élément bu toj sa cott ndey nga France nga nekk lekkoo naanoo te buñ la seetaanee am nga occasion te mën ngaa saaga saf nga lamiñ te li ngay katt ndeyu nit ñi neex na leen ndax ñi ngi ci géewu politique ñu ne nañ jënd Kaliphone ñu commencé di la jox ay xaalis Pape Malick Ndour ne la ubbil ma groupe WhatsApp Pape Malick Ndour ne la ubbil ma groupe WhatsApp nga dugaloon ma ci saagakat yi ci la ma Kaliphone wooye woon ne ma ñu ngi ci benn groupe association ma ne ko damay xar sa job bu nday de man Pape Malick Ndour dana ma defal intermédiaire nga may woon naan ma ay association ba tey dugguma ci biir groupe ba ma ne leen man dinaa politique dinaa xas Ousmane Sonko mais yaayam defuma dara papam defuma dara du ma saaga Khady Ngom te kenn mës a gis ma saaga yaay Ousmane Sonko di ko affiché ku ko mës a gis fii waxal moom rek moo ko fiy def ku mës a gis sama plateforme ma taf fi yaayu Ousmane Sonko waxal man taf naa fi ko ne Macky Sall sax taf naa ko fii mosuma taf yaayu Ousmane Sonko di saaga yaayam Ousmane sax mosuma ko saaga day waxuma la ak yaayam moom mi moo ko doon def Pape Malick Ndour woo ko jox ko xaalis bu bëri léegi nag ca noonu mënut a tekkee France ñu indi ko biir Sénégal mu ñëw Sénégal continuer di saaga Sonko parce que ñu ngi ci état bi moom lépp lu mu am état moo ko may nanguute liggéey oto yi mu yore li mu doon dawal moto bi mu doon dawal Sénégal saaga Ousmane Sonko moo ko may jabaram ji mu takk ci barke Ousmane Sonko la ko takk ndax day saaga Ousmane Sonko ñu koy jox xaalis pour xosam bi mu dëkkoon te décoré ko noonu mu mel ne ab lampe discothèque saaga Ousmane Sonko la ko amee yaayam lim daan ay famille lim daan dundee yëpp ak ay doomam mii di géy na ba ci saaga Ousmane Sonko la ko amee